làmb ju naqaree analyser la. Siteu li gars yi li fi Modou Lo tolloon ak Balla Gaye 2 amoon mboq amoon lu ne si làmb Siteu moo fa toll fi làmb jamono lawal lam jaraloon gars yi bu njëkk Siteu làmb da kaa jaral. asalaamaaleykum mbokk Sénégal asalaamaaleykum mbokk àdduna asalaamaaleykum yéen suivre à travers Baol TV du nuyu kilifa diine kilifa aada yi du ñaanal si hôpitaux yi yal na yàlla fekk seen bopp di ñaanal caa féete ginnaaw yàlla na caa féete kanam di nuyu ñëpp te nag ñoo fi nga xamante ne mooy yëmbal seesi Samori muy le grand lambologue moom lu mu la wax sa làmb rek jëlee nga bind takk téere mais saa nag day far xaw nu demee di wax gars yi bu leen fàtte tamit waa Belle Vision ñoo ñëw di couvrir ay programme muy gàmm xew ak programme boo mënut doon muy publicité ak loo mënut bëgg rek bëgg gars yi ràññee ko rek wala couvrir wala ay photo shooting ak yëpp wala photo ay mariage ak wala photo xew photo gàmm yëpp daal ngeen bëgg leen ko couvrir da ngeen woo si numéro 78 155 85 35 wala 78 188 10 19 am na benn numéro boo xam ne jàppagu ma ko nag numéro Brésil mais loolu ñu bàyyi ko nag mu nuyoo ak internet yi saa nuyu nañ. Baol TV ñu ngi lay fay di la bëggee di la jox sa wàccuwaay bu baax di la ñaanal jàmm ju bëree bëri di wax ni yow moom namm nan la quoi gëj ñoo gisante amaana jot moo gëj a am ak temps bi moo tax émission yi yaa ngi koy bëgg mais mënagul jàppandi comme tey la ko yàlla dogal waaw mooy loolu kon nañuy waxtaan bu baax. xaalis daa dugg temps yi leer non xaalis dara dugul sant yàlla rek sant yàlla bu baax a baax a baax waaw affaire yi moom àdduna moom waaw bul bëgg say bëgg-bëgg na nga koy yemale rek te oyofal sa bopp xam ni àdduna yàggul yàlla baax seetaan naa Sa Thiès seetaan naa ko bu baax a baax gis naa ëpp ma presam macha allah mi ngi en forme nekk na en forme bu baax mais yàlla baax dafa dimanche. loolu jàngat état de forme bi ak lu mu liggéey. waaw indi na état pare na ni mu war a pare ànd naag ay mboqam mais di ñaan yàlla dimanche incha allah diggante moog Zarko. ñu wax loolu yëpp mais Zarko lu tax dafa open press. Zarko li tax open press day làmb lañu wax ba pare tamit amaana mi ngi doon laaj estat bi mu am nu mu demee si côté tamit autorité yi côté maire yi amaana discussion yooyu moo tax open press bi amaana mujjul am mu def ko noonu moo ko bëggee. war naa laaj foo xamante ne ñi bañ ak saa nu mu toll si làmb. waaw mais amaana gars yi seen xel moo ñaaw si violence jàpp ni violence day am ak tey doyo làmb ji fi mu toll ak làmb ji fi mu toll waa Grand Yoff fi mu toll si supporteru Zarko yi làmb ji ñu soxla la làmb joo xam ne nii macha allah di ko ñaanal yàlla yal na ko si yàlla defal ndam te incha allah da koy am. da koy am. face à face bi seen premier face à face ak deuxième face à face bi loolu si jàng. waaw jàng naa si lu bëri Sa Thiès daal li ma koy ñaan li mu signature na ko indi dimanche. cadre far ay cadre kii yàlla na ko yàlla may ñu analyser làmb seen face à face seen premier face à face noo ko gisee ba Sa Thiès xëpp ko ay sawu mbaam nangu veeram dóor ko deuxième face à face bi tamit loolu ko raw sax waaw Sa Thiès day làmb rek xam naa dafa ñëw ci làmb si mais lu musul Sa Thiès lu nekkul si moom la bëgg a forcer si boppam wala ñi bëgg kaa def si moom Sa Thiès yar lañ nga xamee yar teggin macha allah nekk nit koo xam ne nii loo ko bañ tamit fara waxal ko lu nekk mbër bu yaru la mbër bu ànd ak dal la mbër boo xam ne mbër bu respecté entourage am mais diggante moog Zarko Sa Thiès su bëggee daan Zarko den respecté Zarko mais su arbitre teggee loo xam Sa Thiès ne day màmm si kaw Zarko mën na kaa daan ba ñibbi muy soo comprendre làmb ji du làmb joo xam ne làmb teg de jeu la làmb ji lu muy gën a diire arrangement Zarko la làmb ji su gaawee am na fu mu arrangé Sa Thiès mais Sa Thiès si gaaw boobu nag Sa Thiès na respecté boppam sàmm boppam. Sa Thiès face à face bi est-ce que kooku yow la mu ne moom la daa gis adversaire bu nekk ak booy bëre ak moom ak loo ko indee te Zarko mooy yelloo coow. waaw Zarko mbëru coow la Zarko mbëru ni la mel ne tere si làmb te amaana incha allah li gars yi di bañ dimanche Zarko da koy indi
Zarko li mu war a def rek lay def te dimanche li mu daan def du si bàyyi dara te incha allah moom lay indi te moom lay indi pour préparer ak Sa Thiès su bëggee daan Sa Thiès nag. ah waaw amul si làmb amaana tey ku nekk ak sa tolluwaay la rek ku nekk tey ak tey ni nga paree sa adversaire ak li nga dencal sa adversaire Sa Thiès daa am lu mu dencal Zarko Zarko am lu mu dencal Sa Thiès mais Zarko moo ëpp maîtrise Zarko moo gën a wàcce làmb ji. étage Sa Thiès dafa làmb ji dafa ko dépassé daa yoonu làmb ji waaw nit ki mën nga ko daan mais combat bi Sa Thiès bi mooy combat am li ñu waxoon Gris Bordeaux bi mooy sa dernière chance mais Sa Thiès bi mooy dernière chance am soo xoolee Sa Thiès combat capital yi am yëpp daf ko perdre kon combat bii nii mooy combat am waaw su génnee pour mu bëreeg roi des arènes day yomb mais su ko ñàkkee pour tey mu bëreeg ñi suuf day yomb comme Sa Thiès mu daanu Ada Fass mi ngi koy xaar Liss Ndiago mi ngi koy xaar Lac Rose mi ngi koy xaar ñeneen ak ñeneen kon combat bi wane résultat moo ko arrangé te Zarko daam fu mu bëgg a dem daam fu mu lu mu nekkoon si làmb am lu mu pertoon te combat bi mooy combat confirmation Zarko su daanee Sa Thiès Lac de Guiers mën na ñëw Ama Baldé mën na ñëw waaw Eumeu Sène Ndiago bi ku fa pare tamit mën na la xaar yëpp ay xeetu ay làmb la ay làmb yu am importance si yoonu làmbam. Sa Thiès lu wax nee na Zarko day xalaat di benn te kuy benn wala ngay xalaat doo ko daal. waaw Zarko xalaatam benn boobu tey jii moo ko indi fii si làmb tey. bu jàppul du bëri. waaw su jàppul du bëri na moytu la Sa Thiès li ma koy ñaan léegi am naan def bu mu si bàyyi dara Sa Thiès su màmmee si kaw Zarko daan ko bu ñibbi muy soo comprendre. daal du bëri boo xamante ne ay bërëb paxal. làmb naxante la làmb Zarko Sa Thiès làmb naxante la waaw. daal ku juum day daan. ku juum daanu mais en tout cas Sa Thiès na def très attention si Zarko. Sa Thiès mi ngi si forme Zarko mi ngi si forme mais man li ma gis Zarko moo ëpp doole Sa Thiès. Zarko moo ëpp doole Sa Thiès physiquement Zarko moo gën a pare Sa Thiès. nit ki nag nekkul pare taxul nga daan mais suñu waxantee dëgg Zarko moo gën a pare physiquement Sa Thiès ñu jël far teg ne quoi mais nag loolu taxul Zarko am ndam si kaw Sa Thiès làmb jeexee na nu ne mbër pare na bu mu simee ko ñëpp ne kii su jàppee kii da ngay rey làmb ñëw am nu mu demee mais combat Sa Thiès Zarko combat bu doy waar te dimanche li ñuy bañ CNG li ñuy bañ pour Zarko yi ko def Zarko da koy def nit ki li mu daan def di am ndam du ko bàyyi te Zarko dafa décider ci combat bi jël ci ay propre responsable ay engagement CNG day bañ làmb ji yàqu. làmb loolu mënu yàq làmb loolu day neexal làmb rek Zarko day neexal làmb day jox amateur li ñu soxla ñun amateur yi làmb neex dem ñëw làmb yëngu Zarko moo ñu koy jox. daa bëgg ay fayonto. waaw di bëgg fayantoo ba arbitre bi teg loxoom fayantoo boobu muy woote ak defante boobu si arbitre bi teg loxoom naka exploité mu xool boo xam après ni muy demee. nee na moom kenn ko sot saw mbaam tamit muy taxaw di la xool. waaw ba dimanche saw mbaam bi moom ñu ñëpp lay dal ba si président CNG sax saw mbaam bi da koy dal. maa ngi waaw. ba dara après la ko ci mën a fekk. saw mbaam bi ñëpp a koy yore supporter yi kaw ak suuf ñëpp a yor saw mbaam bi te si dimanche da ngay xam ne saw mbaam borom mbaam bi ñëw na. njaago bay ñëw de njaago bi tukulóor bi mi ne ko band mi ne Haalpulaar wala maa la wax loola kenn moom kooku mooy njool mi njool bi su xewlee tey ñëpp tëj seeni bunt ñëpp tëj seeni buntu kër te xam ne njool mooy xewle 13 incha allah donc Parcelles am naa fa ay nit sama pëtloo sama doom la sama nit la sama wóllëre la mais am nañ combat waaw Diop doo li ko booleeg Tapha Mbeur lenn kese la Diop day ñëw confirmé Diop ñaari nit ñooy adversaire am Liss Ndiago ak Ada Fass pour Diop pour dab ñooñu il faut mu daan Tapha Mbeur ak Tapha Mbeur moo daan Liss Ndiago
te Liss te Ada Fass moo daan Tapha Mbeur léegi confirmation la combat confirmation la Diop di bëre. ci la defet si diggante moom Mor Kankang loolu wàññiwu si moom dara. man combat boobu jàpp ma ni am na defet man Diop ba léegi damaa jàpp ni si ay victoire am la ne. waaw mais nit ku nekk loolu ngay gis mais ñun waa Yeumbeul jàpp nañ làmb jooju ñun ñu gisaguñ si defet te incha allahu rabbi Diop si mee ko le 13 dinañ xam ni le 13 Diop ñëw na dinañ xam ni borom dëkk bi ñëw na njool mi ñëw na. mais c'est par rapport loolu jàngat gis nañ Tapha Mbeur mu ne tekk Tapha Mbeur kenn mësu koo gis mu def tekk. Tapha Mbeur tapet la Tapha Mbeur combat Alioune Seye Junior ak Tapha Mbeur man maa yóbbu Alioune Seye Junior maa ko waajal ànd ak moom parce que enceinte bi mais loolu jarul laaj si suñu vidéo bu léegi mi fi Alioune Seye Junior moo daan kii di Tapha Mbeur te làmb jooju ñëpp xam na nu mu demee te ñu ngi ñaan yàlla nañu yàlla yóbbu si le 13 incha allah. bu cadre far signature bi noo ko jàngatee ak kër moo ko. waaw signature bi biñ taxawee soo xamee làmb Diop jekk na te Diop pare na physiquement si li ñu wane Diop moo ëpp doole Tapha Mbeur te suñu waxee nag dañoo far mais donc nit ki loo far tamit da ngay wax réalité. xam nga entourage Modou Lo Diop mi ngi bëre combat bu mës a bëre combat bi moo gën a métti si combat Diop. combat risque lay bëre combat capital lay bëre combat boo xam ne combat bu métti muy leen parcelle loolu sag la si ñoom wala tey loolu référence la si ñoom ñu ni parcelle ñoom ñoo njëkk a jox du Diop dafa dem ñaan ñu ko yàlla mais yàlla bu mu jóge si Tapha Mbeur dafa du Diop yàlla bu mu jóge si Tapha Mbeur yàlla na doon beneen mbër budul Tapha Mbeur. mais waa parcelle dañoo mën combat capital. waaw soxla nañ combat bi man ak ñoom dañuy déggante. mais nee naa leen làmb ji leen mës a am soo leen ko soxlaa benn ñun soxla ñu waaye mbooy soxla ñu làmb ji fukk te incha allah combat bi Diop li koy xaar xam na ko bu baax te waaye mbooy ñu ngi koy xaar. mais Diop gis nga daa xaw a xeeb Tapha Mbeur ci côté communication. confiance bu ëpp la rek te confiance ëpp boobu tamit nekk lu dul wax ak moom communiquer ak moom waxtaan ak moom confiance bu ëpp la rek wóolu boppam. combat bu métti li ñu si mën a xaar leen la rek lu dul jàmm ak salaam ñaan yàlla le 13 ñëw. ñu ñaan yàlla Fallou Ndiaye mu teg bis bi yàlla defal ko jàmm defal ko tawfeex ba bis bi réussir yàlla mi may ndam may Diop doo ndam te incha allah Diop doo day am ndam. weñ ñi daan nañu fi gis heure bi. waaw làmb tey àdduna changé. waaw àdduna weñ ñi sax daa am heure mais léegi leen amatu heure yooyu sax dañuy génn suba. noonu la de loolu nag loolu lépp xeetu xam na amaana li ñuy tudd njool mais tax dafa mel ni de. na sànq ba léegi ñu ngi tudd ñëpp mais njool bi ñu ko tuddee ba léegi. amaana mbir yaa ngi changé. mais di ko ñaanal yàlla jàmm ju bëree bëri. Yeumbeul waaj xam ni am nañ bis bu rëy combat capital. Siteu ak Balla Gaye làmb la ñëwagul. ñëwagul mais làmb ju naqaree analyser la. Siteu li fi Modou Lo tolloon ak Balla Gaye 2 amoon lu ne si làmb. Siteu moo fa toll fii laa bu jamono lawal lam jaraloon gars yi bu njëkk Siteu làmb da kaa jaral entourage Siteu làmb da leen jaral suñ jàppee nag làmb ju yomb la ñu nax seen bopp du làmb ju yomb waaw di ñaan yàlla na si yàlla yóbbu ak jàmm waaw c'est le meilleur gagne. Ada Fass Liss Ndiago làmb ngi noonu làmb ju neex làmb ju jànk waaw te lamb joo xam ne ni Ada Fass li ko ciy xaar xam na ko Liss Ndiago li ko ciy xaar xam na ko di ñaan yàlla tamit yàlla na si yàlla yóbbu ak jàmm Liss Ndiago am na combat Ada Fass am na combat mais ku jàpp ni yaa mën sa morom wala ku jàpp ni tamit Ada Fass moo mën Liss yaa ngi nax sa bopp Liss mën na daan Ada Fass ba jég ko ñu soo comprendre Liss mën na daan Ada Fass ba ñibbi gars yi soo comprendre donc di nga ñaanal yàlla jàmm ju bëri di ñaan làmb jooju yàlla na si yàlla yóbbu ak jàmm waaw suñu demee ba làmb ñëw ne kin si faral waaw ñoo xam balaa ñaari état physique la ñuy xaar ñaari mbëri la ñuy xaar mais daal ñun instant pour l'instant njool mi rek la ñuy topp borom soow mi.
waaw lambu jàmbaar tëgg na lamb joo xam ne ni bi mu taxawee dama ne waa jàmbaar fan lañ lokkatee lamb ji nan lañ def ba taxawal lamb ji ndax lamb ju ñuy xaar te Mor mi ngeeg le prince de arène le prince de l'arène prince ñu koy woowee prince de njool mi nee na du ko teg. man kay nee na prince de l'arène du ko teg de dañ koy fay ba rek. mais dañ koy fay ba war ñu soogaat loolu mën na nekk lépp moog promoteur bi la en tout cas moom mooy xool ndax lamb ju naqare analyser ngi noonu mais nag bu kenn jàpp ni ñoom ñaar am na ko mën sa morom waaw lamb loolu la moom lamb mais Mor nekkul ndaama yooyu du nekkul ndaama boo xam ne wala tey du ndaama jeex jàmm yeeg si ak bët loo du ndaama yooyu non peut lo sama kooku sama nit la kooku sama waay la maa ngi dégg booy jinne xam nga booy jinne ne Petit Lo la soxla 10 booy jinne Petit Lo moo leen mën jinne moo dégloo mu ne fii de BM bàkk alxuraanu karim 10 booy jinne Petit Lo moo leen mën looy tàggatoo yow ku la waxoon ci làmb Petit Lo dina daan Sirif Anta doo ko gëm ak jël nu mu ko daanee daa jël bi daay avant combat lu mu la wax jël mystique la xaw jël déedéet lañ bàyyi musique ku nekk da laa fay sa morom nga dem seet say mbokk Petit Lo daa mën Sirif Anta ku du Sirif Anta sax Petit Lo moo la mën Ada Fass yàlla na ko Liss Ndiago daan mu ñëw Petit Lo may ko chance Petit Lo may ko ñu bëre waaw na ko waaw garaaw na may Petit Lo chance mais Ada Fass yàlla na ko Liss Ndiago daan pour moo Petit Lo mu taxaw moom Petit Lo Ada Fass laa soxla comme utalu ma ko yoon Petit Lo combat bu ñu nekk combat di wa ko mën combat boobu dañu am bon résultat te Petit Lo booy nekk si kanam ne amul ku ne Petit Lo moo la Petit Lo ngay tëkkale sa bopp boo jinee nekk na liggéeyaat ba si kanam. mais que ne ko Petit Lo lu mu yëgee boppam bu tudd Ada Fass que ne ko mu tudd daa yëg boppam bu tudd rek. mais Ada Fass Petit Lo tudd ko de Ada Fass moo dugg si cadre Petit Lo. problème la doon bëree. problème la doon bëree kan la moo si jar naan ay kii borom jabar la moom lu muy bëre moom diggante célibataire ak marié ñëw bëre. waaw Liss Ndiago lan la. célibataire la moom marié la. dañ bàyyi ba àgg si ba xam moom day marqué résultat day marqué point wala day perdre point. état émission baa ngi lu lay tàggatoo xam naa dina fi ñëwaat rek ak yeneen. waaw di tàggatoo di wax ni tamit di nuyu sama doom nday Ousmane Palane tey yàlla da doon dogal tey muy fas soxna tey Ousmane Palane waaw mais lu bette ñaan yàlla na si yàlla sëy bi yàlla na si yàlla def barke yàlla def si jàmm ju bëree bëri di ñaanal sama doomu ndijaay Serigne Saliou Sall ñu war a waajal samedi bi ñëw bis topp ñu war a jëm ba xombal ni tubaatul dëkk Mor Kankang fa la ñuy ñaan jee soxna fa la si bool booy lay ñaan jee soxna incha allah muy samedi bi ñëw bis topp di ñaan yàlla yóbbu ñu seeg jàmm ñu dem yëngal ko ba mu yëngu waaw yàlla ñu muur soxna si ànd moom ñu bisiwaat yàlla def si barke sëy bi yàlla àggali ko si barke yent yàlla Mohamed non di leen si ànd ak yow nag liggéey si toute la journée loolu suñ émission bi jeexee di leen si wax ñu coordonné ak yow jour boobu toute la journée ñu occupé la nga wax ñu ni muy demee ñu si saafon day ndax ñu ne ak yow yàgg ñoo liggéey di am benn message bu may jàllale dafa am sama benn waay boo xam ne lànk ne dakk jabar muy Alaaji Cissé tamit nit koo xam ne nii amaana néeg bi may defee émission bi néegam la xoolal lii lu yànji lii macha allah may nañ ko mu lànk ne dakk jabar comme loolu si ñàkk jom la bokk. finance bi lay bañ non finance bi ni mu finance si lal bi moo ëpp dakk jabar mais moom da nga ne yow waxal rek wax ki nga bëgg mais loolu tamit yombalal na ko. waaw incha nan la demee waaw ñëpp suñu ko amoon def ko mais boobu léegi muy daw di ba Baye Sall mi war a takk samedi ay Ousmane yëpp moo leen mag am jom Alaaji Cissé amal jom nga dem takk soxna waaw. ay waa Belle Vision di fa jaarale di santaale Bérési Gueye borom Wakaam kooku champion maa gis ni muy jàppe si liggéey bu baax a baax. waaw kay balaa ñu dem tamit Samour ñu waxtaan si ñaari booy yi Ada Fass ak Bébé Talfa ñu gis ne 3 ans tamit métti na trop te duré na
su ñaari xale yoo xamante ne làmb da leen yaakaar ñuy ay avenir mais bu fekkee def nañ dara sax gëm naa ne bu ñu leen jéggalee duñ ci nekkaat fekkee def nañ dara xam nga yàllaa xam mais fekkee defuñ dara ñu bàyyante yàlla tax mais fekkee def nañ dara buñ leen bàyyi duñ ci delluwaat mukk nag gis nañ ni gars yi duñ leen taxawoo ku si mel ne Siteu ay champion ku si nekk génn na wax ndax ne nañ bàyyi booyee 3 ans daa bëri te gëm naa ne bu ñu génnee duñ defaat dara ndax instant làmb dana yaakaar ndax aada jël naa ko benn jour mu ne xaw ma woon sama place ci làmb mais léegi xam naa sama place ci làmb loo jàng. waaw di ñaanal suñu ñaari raq yooyu amaana sax si loolu lañu waroon a njëkkee si émission bi na xelay fattu rek mais suñu diggante bébé Talfa ak Ada Fass Junior di doomu yëmbal ci suñuy raq suñuy deret di xam ni suñuy référence la si yëmbal ñaar ñoo xam ne nii wax dëgg fa yàlla yàgguñ si làmb mais am nañ marqué nañ seen empreinte si làmb ba ci 2 ans la nekk ci làmb xaw ma waaw est-ce que mën na sax mën na sax 1 an yàlla def tey tur bi ñu am ci làmb macha allah di leen ñaanal yàlla yan bi ñu teg seen kaw bi yàlla dogal ñu oyofal yan bi ndax gis na trop ci ñaari ndaw yoo xam ne nii nekkoon ci yoon nekkoon sagu yëmbal nekkoon ay yaakaar yëmbal tey ñu ñëw mu demee nii mais ñi ngi ñaan yàlla lépp oyof seen kaw ñu tegg leen lépp oyofal leen lépp di ñaan yàlla daal monsieur procureur Ndoye lu mu si mën pour booy ñu dimbali leen pen bi ñu leen teg mu wàññeeku te mooy appel bu ñu dugal yàlla nañ si am résultat ba wàññi pen bi ndax ñun daal yaakaaruñ kenn ñu si yaakaar yàlla ak yonent bi ak procureur Ndoye que procureur Ndoye yëmbal la dëkk doomu yëmbal la di ko ñaan yàlla mu dimbali suñu ñaari raq yooyu teg loxo suñu ñaari raq yooyu suñu ñaari doom yooyu ba natt bi tegu seen kaw mu tegee ko dañu xoolaat tamit mbir yi bu baax a baax quoi mbir yi nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax te xam ni daal ñun yëmbal lañu am ñun ak homme de tenue yi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay waaw ñoom ñoo ñuy aar kon waruñoo tey di noononte wala waruñoo tey di defante lu ñaaw kon nañu waxtaan ñun ñëpp ñu xam ni ñoo bokk nekk yëmbal dafa xat yëmbal réew kon nañuy àndandoo di nekkandoo yéenante jàmm jàppalante ñun population bi ñu xam ni ñun ak policiers yi ñoo far policiers yi tamit ñu xam ni ñoom ak population bi ñoo far waaw di ñaan yàlla natt boobu tege ko seen kaw di ñaan yàlla waaye mbal yëpp nañ waaj le 13 borom sow mooy xewle le 13 borom sow mooy xewle te ñoo ñëpp sol weex ku sol beneen couleur bu du weex jóob woowu la seppi nank ñëpp balaa lañ soxla jar na ñu ñëpp dem balaa làmb ji ñu uti ay moylu si balan ay jàllaba yu balan wala diwoo suñu yaram yëpp sow weex tàll waaw lu mu laaj rek ndax làmb jee laaj loolu làmb dëkk la parce que incha allah bëgg nañ daal 1 heure 2 heures Fallou Ndiaye tëj bu bunt yi lettre ndax booy si bëree am coono waaw ay jeex jàmm booy waranka làmb jooj rek booy waranka rek day duy esaat kooku ku ko xam rek xam ne day mobiliser làmb la daal di nuyu taala bu jeex jàmm sama doom nday maa moom dañuy xuloo rek dañuy xeex lu leen koy waxante waaw noonu la demee nag taala bu jeex jàmm maa ngi koy bégee di ko siyaar bu baax a baax di ko ñaanal làmb jooju c'est le meilleur gagnant waaw c'est le meilleur kay ñoom ñaar te meilleur gars yi jaajëfal nañu du nuyu Amadou Korka sama caméraman bi sama grand jour bi waaw football rek lay def nag di wax gars yi jël leen nga yóbbu ko dafa war a signé pro boo leen xaar ba mu weesu ngeen naan waroon nañ kaa jël saay champion la jël leen ko mu dem signé ci pro Amadou Korka du nuyu Fallou borom Colobane borom Diamond Choose borom dàll yi rafet yi di nuyu Mor Faramaren doomu yaay Waly Seck di wax gisaguma nag Mor boo repee nag foofu laa lay fekk sa fee kenkaayeri ba def loolu cur tey Mor borom baaxal nag borom doomu yaay Waly Seck di nuyu Bamba Xaadim borom États-Unis maa ngi lay nuyu baax a baax di nuyu ñëpp di wax gars yi jaajëfal nañ leen let's go